ko fukki téere ak ñaar Baye Biram ak Baye Yóbbu la Baye Biram doy déggal li mbar ko jàkkaar loolu yaa ko man déggal li téere billaay dinañ dund ba kuran bi dina ñëw fi inshallah barka Alaaji Malik inshallah baax nga yàlla jër dama ne kudul mbër da ngay aw kudul mbër ay yaa fi ne amal jom amal fu la gëmal li nga doon xale yi la àndal respecté leen teg leen place soo bëggee jàll soo bëggee dem ndax nag ñoo yore ñaan yi te ñoo yor làmmiñ yi te làmmiñ yi xale yi la yàlla di gën a nangu gëmal sa bopp gëmal xale yi xoolal yow xayal sa bopp jox leen yàllaay ñëw borom bay ñëw roi des arènes waa Zarko waa Zarko Zarko waa Zarko benn affaire daf ñoo jaaxaloon waaw moo leen posé question dañoo nekk Grand Yoff Ada Fass am ay supporters biir Grand Yoff saa yu ñu dajeeg yow ne la Ada Fass dalay daan ba combat bi jàll loolu loo si wax. non ñooñu gannaaw bi ñu sant yàlla junj ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di gërëm l'ensemble zone 7B de Grand Yoff di kontaan ci population de Grand Yoff bépp xeet bu fi nekk rek parce que Grand Yoff boo xoolee ba xool mën nañ ni boo xoolee ñi fi taxaw ñi ñëpp am na ay njaago am na ay tukulóor séeréer bambara xam nga comme multim pot la quoi Grand Yoff ba xeet yëpp a ngi fi comprendre nga kon ñu ngi sant xeet yëpp fi nekk di sant aussi onon bandiraɓe haalpulaar en beltima no feewi on jarama Allah jarama ñaagoji ɗi yettima di sant aussi sama mbokku njaago yi ma wëlunu mboos ma njakku Grand Yoff di leen sant bu baax a baax joolaa yi ñëpp ñooñu dañ ma doon maanaam dañ ma doon ñaax mais ñooñu seen deretu Grand Yoff la li ñu def noonu du question que ni dañuy supporter Ada Fass wala dara parce que doo dox Grand Yoff ba gis kenn ku sol t-shirtu Ada Fass donc loolu rek wan na ni la dañ la bëggoon ñaax pour nga xamal ni la bul jaay suñu drapeau bul ko cuub boo ko naree cuub rek bàyyil keneen dem te man Zarko du ma ko cuub jamais ma ko naroon cuub rek des si glace gi. maa ngi dégg gars yi naan waaw Zarko yow supporter Ada Fass si bunt bi ñu naan Zarko paa la day jóg ak yooyu noonu. waaw mais xam nga nekk paa bu dëgër boobu moom doo neex a lijjanti. waaw loolu la de paa bi dëgër boobu. waaw doo xool waaw. ne ko Zarko bu la indilee King Kong bi. loolu sama stratégie la rek xam nga man moom dama def aar bu nekk donc te xam naa ne su ma ko dóoree ci kanam duñ ma avertir ma def ko parce que loolu ci bëre la bokk donc ñu def ko te borom xaalis du ragal pansement donc xale bu réewee da nga koy kong wallaahi azim boo ko kongee rek xel mi dem. jàppaloon noq la ba nga duul. ba pare daal la noqoo dañoo xeex ma touché ko daan ko. mbëlee gars yi doon seetaan nga doon mbëlee wala. waaw nga doon mbëlee ñi doon seetaan nga doon ñaawal wala. terrain bi laa doon mbëlee parce que xam naa ne duñ ko yóbbu. parce que dañ may rey rek pour yóbbu ko. xam nga Grand Yoff dañoo bëgg coupe. dañoo mën final. Grand Yoff dañoo mën final. man Zarko wàccoon naa yow. looy wax ji ma wàccoon naa yow léegi. non des na de. non des na man wàccoon naa yow. kon d'accord Zarko Gris Bordeaux. mais man wax dëgg yàlla. Fass dama fa teg sama siège. waaw. depuis Mbapati ba léegi la de. génn guma maa ngi leen di xaar. bu fekkente ni booy bi la ñu yaakaaroon loolu la ñu wax mooy seen yaakaar. parce que kenn mënu fa génnee dara lu booy bi di génnee. dëgg la Gris Bordeaux à part moom Gris Bordeaux. waaw naka Gris Bordeaux ñëw jëlal revanche. non su ñëwee non Gris doo mu ñëw dama koy compétition mais xam nga rek daan taasel ba léegi amul victoire. est-ce que ragal la tamit. waaw loolu la. ragal du fi dëkk. ragal du fi dëkk. ragal du fi dëkk. da nga dof. ay supporters Ada Fass ñoo lay poser question. dafa ay supporters Zarko ñoo koy poser question tey mu la am.
gars yi sax noo fi nekk di zibilé man du ma nday zibilé xam nga lu tax du ma zibilé Ada Fass xale la Zarko moo ko gën a doon bandi Ada Fass bu ñu ko booleloon sama maam sax sama maam daan ko Ada Fass ak sama maam bu jigéen est-ce que dégg nga ma voilà Ada Fass xale la na liggéeyaat Zarko daan na ko non du gàcceem Zarko moo ko mën moo ko mag Ada Fass xale la na gën a liggéey billaay combat bi buñ ko booleloon sama maam laa lox bu jigéen de da koy daan ragal du te Ada Fass ne ko ñoo moom yëngal kuy yëngal ñooy sa baay neex ñoo moom yëngal kuy yëngal ñooy sa baay fii ñoo moom yëngal kuy yëngal ñooy sa baay fii ragal du fi dëkk fii ragal du fi dëkk